toppatu ngir nga xam dayoo bi dëgg da ngay delluwaat ca ba saa borom jëlee iblis fal ko ci kaw maam Adama iblis sippu tëkku maam Adama ak njabootam yàlla bàyyiloo ko xel ne samay saadix bi mënoo dara ci ñoom waaye la mottali jataay ga mooy ab aaya alquran mooy nekk ne xaala faxruj minha fa innaka rajim boo génnee xaala bi lay des ndax aaya bi yëpp 15 la muy 1550 boo ci génnee xaala bi mu jàpp 131 da ngay des 1384 te 1384 moo toll fatu moo ko dane in kon dàq bi dàq saa borom dàq iblis ca àjjana wala ca këram mbóot boobee moom la sëriñ bi jël muy doxal turu xasida ñuy def asraar sax buñ bëggee génnee lenn mbaa kenn ci biir mbaa ci jëmm aaya googee la ñuy jëfandikoo salaw di génn léegi xasida gi la muy njëkk a def mooy seytaane gi ci nit ki moom lay rocc ba mu set wecc waaye fan ci nit ki boo jëlee 1384 nga diviser ko par 4 lim ba ngay am dafay séddoo ci ñaari adat mooy 132 ak 114 132 mooy xalbu 114 ak ruuxu kon tur wi rek leer ga cay boy mu ngi jëm directement ci ruux gi nga xam ne xol bi mooy dëkkuwaay mooy siège loolu la saa borom di fab yóbbu génne ci seytaane gi ci nekk ndax ci jotaay boobu seytaane daa waxoon ne dina leen kar ba du nu sant lu bari noonu ko alxuraan nettali sëriñ bi jël loolee ngir mën a firndeel wax ji mu tàmbale ko xasida gi mu ne alhamdulillah lay mottale xàbb gi mu inna allahu wal malaikatu yaa ayyuhal lazina amanu sallu alayhi wa sallimu wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada mu jël ñaar yi nga xam ne mënta ñàkk ci ñoo ëpp doole mu boole ko ci benn xàbb kon tur bi képp mi tolloog 1384 newoon naa la ne moo tolloog aaya bi waaye boo jëlee allahu muhammadu nga dolli ci shakuru 1226 158 plus 1226 da ngay am 1384 kon ba léegi tur bi képp na iblis waxe woon ne dina fa aw benn aadama saa borom leer googe ak doole ga ak kattan ga moom la sëriñ bi denc ci turu xasida gi allahu muhammadu shakur cheikhu boo demee ca muqaddimatul kubra ak muqaddimatul xitma ca mujj ga buntu yu mujj ga da nga fay fekk ab salaat mu la ne turu tuxfatul mutadariin 1384 boo ci génnee 166 mi tolloog laa ilaha illallah lay des mooy 174 multiplié par 7 da jàpp am wàllu dunia waaye day jàpp xayu wala allahu xaqu sew am na foofu 174 multiplié par 7 xuddaam ba moo tudd Bayruushi kon turu tuxfatul mutadariin comme ni ma ko waxee laa ilaha illallahu Bayruushi 166 le plus 174 multiplié par 7 mooy waral ñi ciy dabu am wàllu dunya googa 7 googa mooy jaa'ibu mooy poche bu alalu àdduna ñu koy jàng nañ koy bàyyee xel foofu bu boobaa dañuy jël day tolloog 21 tuxfat ndax 58 la fois 3 ensuite fois 7 waaye xuddaam bi ma waxaat ko laa ilaha illallahu Bayruushi la moo tolloog ahmadu bamba alxadimi rasulillahi moo tolloog allahu muhammadu shakuru yëpp loo ci awee da ngay am yoon waaye daf ci am beneen boo xam ne nit ñi duñ ko di wax mooy 58 bayit boo jëlee 58 mi jàpp muxi nga multiplié ko par 2 yaa ngi am 116 muy kattan kon jëmmi tuxfatu kattan gi muy def nit ki waaye kattanu baatin ak kattanu saayir en même temps boo jëlee 116 nga multiplié ko par 2 à savoir 58 multiplié par 4 yaa ngi am 232 mi jàpp kabiru 232 boo ko multiplié par 10 maanaam boo ci dollee benn zéro yaa ngi am 2320 te 2320 moo tolloog auzu billahi mina sheytaani rajiim
kon loolu mu ngi méngoog ñeent fukki tuxfatu mooy waral sax léeg-léeg nga dégg ñu naan na day di ko jàng ñeent fukki yoon ñeent fukki fan mooy yaa ngi doxal ña koy di def nañuy jiital a'uuzu billahi mina shaytaani rajim ñu koy liggéey adadu a'uuzu billahi mina shaytaani rajim moo ngi tolloog 2320 te 2320 ci bayit maanaam da ngaa jël 58 nga multiplier ko par 40 te kattan nga ndax liy tax nga mucc ci seytaane kattan képp moo la koy tax am muy xawi yu waaye faw mu doon lu yaatu muy kabiru zéro googee ngay gis ci kabiru bi dafay tekk kattan goo xam ne xamuñu nuñ toll kumpa la ci doomi aadama ndax njàngatub zéro ci baatin dana ni waxtaan mooy lan reyal kon sew-sew gi am ba léegi ci toppatu mooy wax naa ne mel na ni bayit tur wi ak bayit bu njëkk bi rek génn na seytaane gi ci nit ki waaye yéegal na ko fa arach foo xam ne yàqu-yàqu dootu ci am kon bayit yi des nag lan la laaj la ku yegg ku ne ndax tuffatu daa ñëw pour tontu ab régler beneen problème mooy ñi doonoon góor yàlla non seulement doon góor yàlla jafe woon na waaye naka nga koy sàmmee ba nit ki faatu te du yàqu beneen jafe-jafe la woon boo xam góor yàlla dañ ko daa jànkonte ba tax na su nit yeggaan ba mu wóor ko ne yegg na day dem ba ca àll ba sañ fa ngi nit bañ a jaxatoo ak nit ñi ñu ko yàqal bi Sëriñ Tuubaa ñëwee da ne boobu baaxul fekk na fi juróom benn ponk mu dolli ci beneen juróom-ñaareel foofu nag ngay comprendre tuxfatul ki mu defar ana lu ko wuutale ki beneen xasida defar ñu baal ma ci wax jublu ma ci leen waaye da nga gis baaxoo nañu ñuy jàng jàllibatu ñu amee ab tàngoor tàngoor googe mën nga koo bañ a gis ci tuxfat lan moo ko sabab sew-sew yooyu ñu waxtaan kon bayit yi ci des yëpp sërite la boo xam ne nit ki bu demee ba yegg ruux gi ak ay bagaasam saa borom dina ko fa waaye faaw muy ndax Sëriñ Tuubaa daa wax ne loolu la waxoon góor yàlla yi daf leen ne ñoom ñiy dem ca àll ba gàddaay nanguwul loolu ñu ne ko Ahmadu ndax lan mu ne ndax yéen ñëpp xam ngeen ne yéen ku yegg fa yàlla yàlla dox na la loo xam ne li mu bëgg mooy soo delloo nga mën ci dimbali jaamam ñu ne ah kañ ñu ne mu ne leen nag léegi ku yàlla jox loolu bu demee dëkk ci àll ba du ci dimbali kenn te bés bu ñëwee yàlla xisaab ko ne Ahmadu lu ci fexe ci la indi baatu tasfiya da ngay ne ci seen biir ba pare wéet fa mooy waral ki jàng tuxfatu ba leer bi wuyu si ko te bayit bu njëkk ba képp ana naka la si nit ki di jotee dinañ ci ñëwaat ci waxtaan bu spécifique waaye fa xultu yaa xaribu yaa mujibu dégg nga loolu ndax fa mu neex tax moo nga ca aras jege na yàlla te yàlla da koy déglu ci li ko wuyu xaribu jege yàlla mujibu mu koy wuyu ci ay soxlaam boo xoolee bayit bu njëkk ba ci fa xultu yaa xaribu yaa mujibu bayit yooyee dafa am juróomi tuur yi ci ñëw ñeenti tuur yi ci ñëw mooy allahu alhamdulilahi wasal alalizi Seydina Muhammad ñëw na xaribu ak mujibu boo jëlee ñeenti tuur yaa ngi am 525 525 la mooy allahu akbaru alxayu alxayumu waaye soo jëmee ci isa jaa nasrullahi wal fatxu baatub wal fatxu 525 la muy ñaari muy ñetti fiddatu 175 multiplié par 3 kooku sew-sew la allahu muhammadu alxayu alxayumu d'ailleurs en cheikhu boo demee ca muqaddimatul kubra ak muqaddimatul xitma ca mujj ga buntu yu mujj ga da nga fay fekk ab salaat mu ne la lan allahumma yaa xarib allahumma yaa xarib yaa mujjib waaw salaatan taxuulu biha bayni wa bayni iblisa wa ma walaahu abadan mooy dégg nga fa xultu yaa xaribu yaa mujjib mu ne allahumma salli ala sayyidina allahumma yaa xaribu yaa mujjib gis nga signal ca tuxfatu dégg nga salaatan taxuulu biha salaatu bi nga xam ne mooy teqali sama diggante ak iblis waaye bayni wa bayni iblis wa ma walaahu abadan la wax waaye logique bi mooy li lay dàq ngay sori iblis da lay jegeel rasulullah moo tax mu tegaat ci lan moo tax abadan waaw alhamdulilah wasalla abada dafa am sew-sew gi ma bëgg a leeral mu waxaat nan
waaw te mu gën ma mu gën a méngale samay mbir sama diggante ak rasulullaay mu gën a doon benn bi xaa bay waaw fii daaree ni abadan na parce que logique bi fii daaree ni logique bi mooy salaatu gi dafa bokk ci li seede Tuhfatul Mutadarrin te sax ma maye ci lu garab maa ngi dégg gaa yaa ngi waxtaani salaatu xitma yi waaye sirru ba li ci nekk ba nit war cee mën a sonn baax na waaye waxaguñ ko nuy seet adadu salaatu gii soo seetee adada mu ngi tolloog 45 latif 45 latif 9 latif a nga ca ñetti latif a nga ca waaye 15 latif a nga ca su ma waxee loolu gars yi sonal seen bopp Serigne Touba wutal na leen ab salaatu goo moo nga ci muqaddimatul kubra mbaa muqaddimatul xitma même salaatu bi soppiwu ci dara ci ñaari xasaay yi boo ko jàngee salaatu gii ñu wax nii allahumma ya xaribu yaa mujjibu googee ca cat la moo ngi tolloog 45 latif gis naa nag mbindkat yi ma signalé leen ci ndax dafa am li Serigne Touba def te alhamdulilah wasalla abada ala googee ala lési ga alif la tàmbalee kon baaxuwuñu di fa def alif waaye daf faa def alif Serigne Touba bu ko defee wàññin salaatu gii dama fa gis ab alif boo xam ne dañ ko ci alifu amin ga amin ya rabbal alamin alifu amin nga indiwuñ ko te dañ ko war a indi buñ ko indee moo koy def 45 latif moo tax ni ko Serigne bi bindee bindkat yi dañuy góorgóorlu ci loolu. Iblis waxe woon ne dina fa aw banni aadama saa borom leer googe ak doole ga ak kattan ga moom la Serigne bi denc ci turu xasida gi allahu muhammadu shakuru ndax daa waxoon ne dina kar ba njabooti maam aadama ak jëmmi maam aadama amaana bu ñu sant lu bari Serigne bi jël tur bi ne allahu muhammadu shakuru boo ca newee da nga ca am ngërëmal yàlla ci lu amul sikki sàkk waaye jaam bi itam yàlla dina ko defal tawfeex boo xam ne da leen di dëkkee sant ndax yàlla am ci alayhi salaatu wasalaam la ko awale ñoon Serigne bi jotale ñu ko moo waral sax Ahmadou Bamba alxadimi rasulillahi waxuma xaadimi Ahmadou Bamba alxadimi rasulillahi moom ak Tuhfatul Mutadarrin ñoo tolloo lu garaaw bi kon da ciy bokk Tuhfatu nu mu demee ak ayatul kursi waaw léegi kon da ngay njëkk a xam d'abord le domaine de prédilection de ci xasida gi wax naa leen ne xol bi la ak ruux gi d'ailleurs Serigne bi daa waxoon ne daa njëkkante góor mag Iblis góor mag njëkk ko ci jëmm ji mu njëkk ko ci xol bi boobu beneen waxtaan moo tax xasida gi xol bi mbaa ruux gi lay fab génne ci seytaan lépp lu ci yàqu-yàqu mu génne ko waaye du ko fi wàcc ndax tànk nit kaa ngi ci sphère bi mooy li may tuddee pesanteur wala daaru dunya Iblis day jote ci moom ndax xasida gi day defar wàlliyu gu yàqu ma ne day defar ba ci wàlliyu gu yàqu ngay wax ngir yàqu-yàqu yi wàlliyu gu yàqu moo gën a doy war ci yàqu-yàqu ndax fa ko yàlla di aj moo tax buy wàcc dell gi mooy gën a métti une chute libre selon hauteur bi ni muy la force est proportionnelle à la hauteur mooy waral xasida gi sa sëriñ bi secret ya mu ca def ci tuur wi ak bayit bu njëkk bi mooy day génne seytaane gi ci nit mu wëlbatiku nag du ko fi wàcc ndax bu ko fi wàccee yàqu-yàqu mën naa amat ngir yàqu-yàqu bañ a amati da nga koy yóbbu fa seytaane jotewul te loolu moo nga ca xasid ci titre bi ma waxoon ci turu Tuhfatul Mutadarrin mooy faxruj minha génnul innaka rajimun aji kuñu jam la foofee seytaane dootu fa ñëw muy pour nga xam fan nag te dëgg-dëgg da ngay jël alhamdulillahi wa salla abada ala lazi bihi lana huda abada mu ngi tolloog 1270 te 1270 mooy arash kon ruux gi secret nit ki la saa borom de fab yóbbu ca aras denc ko fa mais fan ci aras ndax c'est immense te dafa yaatu da ngay xoolaat 1270 moo tolloog allahu xayu xayumu aliyu azimuti juróomi tur yi ñooy tur yi nekk ci ayatul kursi yu te comme son nom leen dëkk ayatul kursi yu aaya la goo xam ne ñenn ñi wax nañu moo nga ca ndodd li ñuy nafa ndodd ci ñun fa la ne saa borom ca peggu boppam
du la sànni fu ne sax ci aras waaye ca peggu wetam la lay di teg loolu tax kaaraange gi ci tuxfatu waaye ku mu sànni foofa denc fa leeri boppam yi ñu wër la mu lay ravitailler ba ëllëg waaye nag pour nit jóge fii mën a jëm xama fan bu dee même su fekkee ne étage dafay am lu koy yéegal ascenseur par exemple ascenseur bi nekk ci alxuraan bi aaya alxuraan mooy wa rafa'naahu makaanan aliyyan wa rafa'naahu dina ko yëkkati wala dina la yëkkati makaanan ci tolluwaay goo xam ne aliyyan du kawe kawe waaye joo ko bëggee xam arash la ndax aaya bi mu ngi tolloog 635 waaye ab li ñu génnee ci aaya la waaye aaya bi continué na waaye boo jëlee jik jël bi boo jëlee xëyu xëyumu ndax balaa ngay naan naam ne fa boo amee dund ak dëgër rafi'u aliyu ñaari tuur yi ñëw ci aaya gi sax mooy wa rafa'naahu rafi'u la ak aliyu soo leen boole xëyu xëyumu ñoom it 635 la kon da ngay naan xëyu xëyumu rafi'u aliyu wa rafa'naahu makanan aliyyan bu boobaa waaw googu day doon waaw liyeesu ñu jëfandikoo aaya googu nañ jël tuur yi xëyu rafi'u aliyu moo tolloog wa rafa'naahu makaanan aliyyan soo leen boolee ñoom ñaar yaa ngi am en même temps 1270 bi tolloog arash kon bayit bu njëkk alhamdulilah wa salla abada alalazi bii lanaa huda bada moom ak xëyu rafi'u aliyu ñoo tolloo moom ak allahu xëyu aliyu azim te beneen sew daa am ci tuuru yooyee nekk ci ayatul kursi kaara nga ayatul kursi ak malaaka yi juróom-ñaar fukki junne ni ñu bare yooyu yëpp soo ko fabee tur yay boyal carburant bay boyal aaya gi mooy juróomi tur yii te juróomi tur yi siiw na ci asraar ne nit ki su amee feebar boo xam ne xamul lu koy faj tur yooyu lay bind ci li seen limu 1270 mu ciy naanaka sangu saa borom mën naa dogal loolu mu dañ kon sirru googee en même temps saa borom da ko def ci li ma waxoon ne seytaane gi ci nekkoon ci nit ki ci turu 1384 ci turu Tuhfatul Mutadarris waaye en même temps aaya gi bayit bu njëkk bi mooy aar mbootu ayatul kursi la waaye mooy yëkkati ci ñaari wa rafa'naahu makaanan aliyyan mu tolloog 1270 waaye en même temps laata loolu dana fajaale nit ki xeetu feebar yi nga xam ne mooy feebaru jëmm waaye mooy feebaru bàtti waaye yooyu yëpp lay njëkk a réglé wu mooy ruux gi d'abord ak xol ba dara wax moom looloo tax seytaane dootul jotati ci moom looloo tax itam ñu sañ laa wax ne da lay defar te dootoo yàquti effectivement da koy fab yóbbu ca aras waaye ca peggub séesub yàlla ja jëmmi kuy jàng tuxfatu laa wax bayit bu mujj ci tuxfatu wa salliyan ala nabi wa sallim waqdi bihi xaajata kulli muslimin wax lu rëy ngoo jël engagement bu demee noonu wax bi bii aajatu kulli muslim waaye dama laa bëgg bàyyi loo xam ne sëriñ bi bayitam ngoogee waxu ko rek sànni ko lay doxal loolu moo nga ca biir dama la doon wax ni bayit lu mujj ci tuxfatu ak lay jiitu ci xisnul abraar ñoo tolloo seetnul defar liggéeyub xisnul abraar li mu baaxoo dégg mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajim waaye defeewul noonu dafa ne a'uuzu billah bismillah inna waliyallah du fa dugal seytaane parce que en effet al abraar fa ñu ne seytaane amu fa walla mooy li ma la doon wax ci tuxfatu naan fa muy làq nit ki seytaane jotewu fa moo waral dama ne a'uuzu billah bismillah inna waliyallah mu wax wa salliyan al nabi wa sallim wax bi xaajatu kulli muslim ñoo tolloo adat mu ngi tolloo effectivement wax bi xaajatu kulli muslim moo tax ma ne la sànniwul waxam mu ngi tolloo 236 multiplié par 6 juróom benn kun fa yëppul ndax juróom benn xibla moo am tubaab bi 4 cardinaux la wax waaye def na ci kaw ak ci suuf ñoom dañoo amul yitte ci kaw ndax mu ñu ñaan ñun bu ñuy julli ci suuf ñaar yooyu amuñu ci yitte moo tax boole wuñ ko ca waaye juróom benn point cardinaux kun fa yakun googe nga xam ne day fat lépp dajale ko fa muy juróom benn kun fa yakun ndax ñetti kun fa yakun asraarkat yi xam nañ tur wa ca génne ak ni mu garaawee ak ñoom sax niñ koy nëbbee mu indi juróom benn kun fa yakun te bayit bi kon sànniwul waxam wax di bi xaajata kulli muslimi da koo denc ci biir ndax kun fa yakun gi nga xam ne ci lay fajee aajo waaye dama la ne bayit bi ak lañ njëkk ci xisnul abraar kon xasida gi bu la defee al abraar day baax la muy fegoo nga yor ko moo waral connexion boobu li ma waxaat la wax dafa am lu xoromu waay ndeysaan mooy auzu billah bismillah inna waliyallah te ñu miin auzu billahi mina seytaane ma baamuwaat ko c'est parce que al abraar yi fa ñu ne moom seytaane amu ca moo tax ci tàmbali bi du mën a Sëriñ Tuubaa xam lu teew Babacar
tey sëñ Bamba moo xam li xew te moo mën moo xam li xew te moo mën d'ailleurs xasida gi da ngay gis ne bi mu ko indee auzu billahi mina shaytaani rajim mu indi ci ab buntu allahumma bi talaa ilay ba hawjumka ashkami ahdaay loolu bi mu jeexee rek daa ubbiwaat bismillahi rahmaani rahim waaye mu dox ba ca bayit buntu bu njëkk ba fa muy naan wa hasbunallahu wa ni'mal wakil bismillahi lazi laa yadurru maa ismihi shay'un fil ardi wa laa fis samaa'i wa huwa samiul alim mu indiwaat ko ñetti yoon mu doog a tàmbaliwaat a'uuzu billahi mina shaytaani rajim kon lan moo sabab defi ni waay parce que moo waxaat wax ji foofa yàlla mu ngi koy yegg waaye boo yeggee boo doxee ba yegg yaa ngi yegg booy dox yaa ngi yegg waaye soo yeggee da nga war a wàccaat moo waral digdigal googee ca xisnul abraar laa wax a'uuzu billahi bismillah allahumma bi talaay mu indiwaat fàtte wa in yakkaadu ko ba ci bismillahi lazi bi fa mu jeexee kooku nit ki def na descente war a jaxasoowaat ak njabootam moo tax nag dellu siwaat na ci sphère bi nga xam ne tey jii foofu la war a dimbalee jaam yi moo tax foofu xisnul abraar daa mel ni ku ko relancé waat mu indiwaat a'uuzu billahi mina shaytaani rajim dégg nga wax ja inna waliyallah al abraar mu ne inna waliyallah nazal al kitab inna waliyallah lazi nazal al kitab wa hasbiyallahu la ilaha illa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim ma doog a indi bismillahi macha allah laay su xayra aha kañ ndax il fallait que loolu ndax la mu indiwaalee tax bu indi bismillahi macha allah ñu càtt ko laay su xayra illallah bismillahi macha allah lay sant 1109 la 1109 la moo fastajaaba lahum rabbuhum ñoo tolloo ba ca wakkaanaa xam boobu beneen yëf bismillahi macha allah laa yasuuqu xayrallah kon xisnul abraar da ngay gis connexion bi mu am parce que logique bi mu am la tufutu bu la defee góor yàlla bokk nga ci al abraar yi moo tax gis nga transition boobu Serigne Touba def ak xasida bi muy xasida goo xam ne tey jii kenn ku ne war nga cee góorgóorlu ndax gëm naa ne li Serigne Touba bëgg ci njabootam ci defar li Serigne Touba bëgg ci muritam yi xisnu tuufatu mënal na ko jàpp xàqu maanaam tey ji da ngay bind laxat jaakum teg ci aw kalesi laxat jaakum mu garantie loolooy tax mu am garantie sécurité ci wàllum bakkan bi bële mooy régler problème mu conservation bi ak régénérescence bi maanaam tey ji nit ki daa bëgg amul gudd fan gu wér gu ànd ak jàmm ak salaam ànd ak amee xaalis da ngay bind ayatu laxat jaakum teg ci aw kalesi mara alarfin waaye yóbbu ko ba 108 fois bu boobaa li ngay am ci lim mu ngi mel ni bind nga bayit bi 1140 fois faaw ma jël ci nag 1140 fois 1140 fois moo toll allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim boo xoolee sax fukki jaami on la faaw loolu mu teew ci bu boobaa ana nooy def da ngay jël aw kalesi laxat jaakum nga teg ci aw kalesi laxat jaakum nga teg ci aw kalesi ba nga am 108 nga wuti 108 puso mbaa 108 dëju puso nga teg nga wuti nga bind bayit bi 114 fois wata ati iqbal washfi ni min daa i siran wa jëfran bi abi dardaa yi wala bu dekkee ne ko rakkaaju nga ni man mi nga bind ko 1140 fois boo pare nga wuti puso nga wut 108 doomi ñebbe nga toggee ko saafara bi puso bu ne cappee ko benn doomu ñebbe nga barkeloo ko boo noppee naanal ñeex bi la desoon ci saafara ba na nga wut 108 toj xeer yu ñuul yii soo noppee bu la neexee wutal ñett mbaa juróom-ñaari garab yu am dëj ndax kaaraange gi da koy gën a dolli waaye nag da ngaa soxla mu mel ni jafe-jafe yi nekkoon ci sa yaram nga summeeku wutal loo xam ne day summeeku wutal xobitu jaan day summeeku wutal cox daa summeekoo ci dugub am nga ci mala yi am nga ci gàncax gi wutal cox ak xobitu jaan lakkal xobitu jaan bi jëlal cox bi boole ci biir saafara bi boo amee donte ñett la mbaa juróom-ñaari garab yu am dëj nga boole ak saafara googee nga def ci 108 xeer nga def ci saafara gii ma la wax nii mooy maanaam da ngay bind bayit bi wataati iqbal washfini min daa i siran wa jëhran bi abi dardaa i nga bind ko 114 fois wala 1140 fois nga bind laxat jaakum benn yoon nga teg ci aw kalesi benn yoon nga répété ko noonu ba muy 108 fois 108 mooy xaqu
billaahi wallaahi wa taalaay man maa la wax lii soo ko jëfandikoo wee nii soo paree jëlal xeer yi nga wut morso bu weex nga muur leen ci nga gas ba mu xóot bu la neexee def ko sa kër nga suul ko fa nga def ko nga wut morso bu weex nga def ci xeer yi jam-jam ya mooy garab yooyee xas yi ak reen yi nga amoon ak xob yi nga ko doon toggee nga defoon ko ci nga dugal ko ci kàmb gi nga jël puso yi ci kii woon nga wërale ko morso bi mu mel ni jam-jam yi dañuy féete kaw nga màbbal suuf si nga maanaam nga suul ko bagage yooyu ma la wax noonu xeer yooyu tànk génne woo leen fa xaw ma de dafa xanaa mu ëpp ko waaye nit mënta wax ba xañ la dund 108 ans te feebar bu mu fekkoon ci sa yaram dana ko dindi te dina la garanti ci lu amul sikki sàkk ci kaaraange goo xam ne tey ji ku ci jéem ku ne ndaje ak yàlla kon bayit naa ngoog bayit bi la ma bëgg a wax mooy dina la garanti ci am wàllu ci maalan mamduudan ndax wa ja'altu lahu maalan mamduudan mooy ñeenti bayit bi kunti yu la ndax mu ngi tolloog 79 mu ngi tolloog 79 fois 36 bayit bi sekkari gudd fan la waaye bayit bi dalay may ngëm ndax sekkul ne xayu la boo darbu ci 158 158 mooy iyyaka na'budu dana la garanti dund goo xam ne tey ji day ànd ak dund sàmmonteel mi jàpp allahu Muhammadu jàpp iyyaka na'budu moo tolloog mi'ata amin également mooy 100 ans maanaam su la neexee xeer yooyee ma wax nga def mu garanti 100 ans yi su la neexee nga def ko 108 ans mu garanti ko waaye lii ma la wax ni bind ko 108 ans kon lu mu gàtt moom lii ñoo la ko ñoo ko wax nii sa 100 ans moom dara du ko teree am te li ci neex ngay ànd ak dama ko dégg te sax ñebe yooyee ma wax soo ko barkaloo naan ci saafara bi naan ci ñeex bi di sangoo saafara bi di naan ci ndox bi lépp lu mu fekkoon ci maanaam bu fekkoon ne nit ki maanaam sax wax ji neexut a wax waaye ñi amee woon rabi cosaan sax lii da koy dindi man maa la wax lii tey te bayit bi soo koy di liggéey 108 fois yooyee su la jàppoon dalay bàyyi feebar boo mënoon a am dalay bàyyi yooyu bu compliqué ci yow jëlal bayit boobee wa taati iqbal wasfini min da'i siran wa jahran bi abidadaay day di ko liggéey 108 fois nga xool ba xam boo noppee ëf ko ci ndox naan ko wala ëf ko ci sa yaram li la jaaxal ci sa yaram Serigne Touba dina ci sàkk pexe ci loolu kon li ma waxoon xasida gi léeg-léeg nga dégg ci ay yëf waaye bëri na la nga cay di dégg benn bayit rek bayit boobee sax am na ci loo xam ne tojju ko ci ndax boo demee taati iqbal wasfini min da'i boo seetee ci biir xabb googee di nga fa fekk 1776 mooy réglé waale problème mu ngóor a ndax 1776 mooy allahu xayu xayumu xawiyu matinu azimu loolu xam naa dina neex jaxate lool allahu xayu xayumu xawiyu matinu azimu moo tolloog 1776 te 111 la fois 6 te 111 la fois 6 wallaay dana ma neex de yàlla boo ko booleeg mat la bu shifa yi sax waaye bayit bi dafay tingoom jafe-jafe feebar waaye maanaam feebar bu njàqare daa mel ni fii mu toll baax na de Cheikhou soo seetee lim bi moo ngi tolloog 2844 mooy wataati iqbal wasfini min da'i siran wa jëhëran bi abi dardaay wataati iqbal wasfini min da'i siran wa jëhëran bi abi dardaay gaa yi min nan ko yooyu du ma ci xuus ndax waxtaankat yi waxtaan nañ ci loolu bayit bi nee naa mu ngi tolloog 2844 2844 d'abord soo ko divisé par 18 yaa ngi am 158 18 mooy xayyu 158 mooy allahu muhammadu 158 mooy iyyaka na'budu bayit bi soo ko divisé par 36 yaa ngi am 79 79 mooy nombre premier bi kon bayit bi fa la bawoo te ñëpp xam nañ ne 79 mooy kuntiyu ab ummu Moussa bu wér la 79 boo ko divisé par 2 ci ngay am 158 maanaam 18 fois 158 18 mooy xayyu 158 mooy 50 158 mooy iyyaka na'budu waaye mooy allahu muhammadu waaye 158 mooy boo bëggee mbiri gudd fan mooy téeméeri at boo ko bindee ci arab na ma ñëwee ci alxuraan mooy mi'ata amin 158 la la ma la bëgg a wax mooy danga may tegal baaraam ci 158 fois 18 waaye bayit bi également soo ko divisé par 4 yaa ngi am 711 te 711 mooy wa ja'altu lahu maalan mamduudan
bismillah. waxi kaw gi dafa ne wa taati iqbal wasfini min daa i siran wa jëhran bi abi dardaay waaye bayit bi soo ko divisé par 4 yaa ngi am 711 te 711 mooy mo jaaltu lahu maalan mamduudan di ummu Moussa bu wér wane nga ne ayaa rabbi hëb lii maalan jazilan ku la yowmi bi xaqi mikaay yaa rabbi hëb lii maalan jazilan ku la yowmi bi xaqi mikaay loolu boo seetee limam 711 la waaye aaya ga ca mën a gën a miin mooy wa jaaltu lahu maalan mamduudan boo ko multiplier par 4 yaa ngi am bayit bi mooy wa taati iqbal wasfini min daa i siran wa jahran bi abi dardaay kon xanaa bayit bi mooy dëgg-dëgg ummu Moussa loolu yàgg naa la ko wax lépp lu nu soxla ci ay sirroo ki secret def na ko ci mbindam gii mbindam gu kawe gii nga xam ne xam-xam ja ca ne xam-xam la ju sëriñ bi amee laata saa borom di sàkk waxuma Adama ak Awa leneen laata muy sàkk wala ma ni màkkaan a xam lal xalqi kon bayit bi moo ngi tolloog 711 fois 4 te 711 moo tolloog wa ja'altu lahu maalan mamduudan c'est parce que Serigne Touba boo ne feebar moom ñàkk da ko moom la jiital ci feebar te wax na dëgg nag ñàkk moo bon ci waaju baax ah afdala tawfiq waaw góor 711 fois 4 mooy moo tolloog bayit bi wataati iqbal wasfini min daay siran wa jahran bi abi darda ndax Serigne Touba xam li xew xam na ne góor borom kër lu mu baax bu amul xaalis maa ngi toog sama kilifa moo ma newoon bés ne sëñ daam fekk dama ko siyaare gi muy waxtaan ak ñun mbiri teggin ñu ciy sant ka ñaan doon leen mu ne waaye na leen Serigne Touba jox xéwal dina gàññate du gàññe ku ko miin moom Serigne Modou Faye miin na wax ji ci moom ak ci ne ndax fu mu ne ni dégg nga maam boo amoon baatin bay taxaw ci ngelaw gi te amoo alal nit ñi dañuy naan yëfu jinne la te muy dëkk nag waaw moo tax léeg-léeg buy wax dalee naan na sëriñ bi yeesal jëmm ji te yeesal jiba yi nana ko boole defal ñun ñëpp waay yeesal jëmm yi te yeesal jiba yi moom Serigne Touba waaye Serigne Touba xam li xew bu ne wa taati iqbal wasfini min daa i siran wa jahran daa i mooy feebar boo xam ne feebar bu nëbbu la mbaa feebar bu feeñ ndax nit dana ñàkk ba maa ngi tuub te suy maanaam mënu ko wax nit loolu dañ koy boole ci feebar yu nëbbu yi borom yi kersa ndeysaan xëy ami njaboot waccul dara ca kër ga soxla nanu war nañ xëy ndékki mbaa añ mbaa sax yi xew ci mbiri kër te yorul dërëm kooku dëgg-dëgg nag feebar na boo ko gisee sax ñaareelam kanam gi day am nu muy mel te yaram gi day nagam ne yaram bi di bindoo du wuuteeg bu pali woon ak xol bu naqari la ciy boole kon xanaa booboo gën a garaaw moo tax Serigne Touba xam li xew bayit boobee maanaam su day réglé waale feebarub ñàkk ndax firnde bi mooy 711 fois 4 moo tolloog bayit bi wa taati iqbal wasfini min daay siran wa jahran bi abi dardaay loolu leneen la ñuy jëfandikoo wa ja'altu lahu maalan mamduudan 711 la ñu koy jëfandikoo bayit bi ëpp doole boo ko ciy liggéey boole ko ci nga ñaane ko ca saa borom feebar la raggi feebaru yarami saayir ak feebaru yaramu baatin ñàkk ak leneen a ci bokk yam te bu boobaa nga tey ci ndax ummu Moussa xaqat la wa ja'altu lahu maalan mamduudan moom bayit bi soo koy jëfandikoo yomb na nga gis soxna su jekk lool waay su jekk lool su murite lool moom mu dikke la am na mu jëflante ak yow waaye bu boobaa bul jaaxle ijaaba bi mooy ñëw ndeysaan kay waaw boo ko liggéeyee rek la jafe-jafe feebar waaye boo waxee feebar ci kanamu sëriñ bi wala sëriñ bi bu tuddee feebar ci bayitam jus li mu ci sóoraale bari gàtt fan sax da ko jàppee feebar moo tax da koy réglé waale ci bayit bi ndax dama la wax sànq ne bayit bi 158 la fois 18 mooy xayu 158 mooy mi ata amin boo bindee mi ata amin boo bindee mi ata 47 la amin 111 la moo waral sax ngay dégg waa jamono di wax naan yal na la yàlla may 111 ans sans ordonnance ak sans xawma la nag lan yu baax yooyu ñuy ñaanalaat kañ ndax amin muy tekki ay at mi ata 47 la moo jàpp moo tolloog hëb lii moo tolloog waa lii yaa waa lii 47 la mi ata amin 158 la moo tolloog allahu muhammadu wala amula halama hudu moo tolloog iyaka na'budu kon bayit bi d'abord xayu miy tekki dund fois 158 miy tekki mi ata amin muy téeméeri at dama laa bëgg a wax ne jaxate soo bëggee dund téeméeri at
bayit bii boo ko fa awee da nga koy am te dara du ko dindi bu ànd ak wér ak am xaalis nag ndax wa ja'altu lahu maalan mamduudan bi ci biir. secret de la vie éternelle. waaw waaw en kañ ndax da ngay dégg sax ñuy wax naan xasida gi ku xam sirru muux ndax 58 bayit la muy sirru muux yi boo ko indee ñetti yoon rek yaa ngi am xayu xayuumu ah kon da ngay dégg ñuy naan bayit bi maanaam xasida gi ku ko xam dëgg-dëgg nit mën naa faatu nga dekkil ko ci. dëgg la. waaye bayit bi daa bokk ci mbuut yooyee waxuma xasida gi waaye bayit bi ku ko xam nit feebar ba ne lajj mu naan ñu naan moo ngay dem soo ko liggéeyee ba siru bu fekk si la sa laaw mën nga ko ci yëkkati mu jóg doxi soxlaam. ok. te du yem ci loola ku ruux gi dog sax nga sañ ko cee yëkkati waaye nga garanti ko. waaw waaw. teewlu bayit bi bu dee bu bayit bi laa la wax waxuma la xasida gi bayit bi ndax dama la ne wa taati iqbal wasfini min da'i siran wa jahran bi abi dardaay mu ngi tolloog 28 44 mooy moom laa tuddee Bamba Touba muy 2844 2844 mu ngi tolloog 158 fois 18 18 di xayu 158 di mi'ata amin muy téeméeri at kon da lay garanti téeméeri at moom bayit ci waaye bu dee jaxate yoonal na ma ci ma waxtaan ak oustaz daa am ñu waxtaane xam-xam